surtout Xuraysin bii saa lañ tuddee Xuraysin xeet wu ñuy wax Xuraysin te la yonente bi bokk Makka la wàcc bismillahi rahmaani rahim wal yaabudu nañu jaamu ñoom waa Xuraysin rabba haasal bayti borom néeg bi le bii saa boo ko def ci digg bi ngay tàmbale nañu jaamu borom néeg bi waxul muy jaamu néeg bi de borom néeg bi la wax kaaba gi kenn du ko jaamu rabba haasal bayti borom bi le néeg jaamu leen allati ka nga xam ne at'amahum moo leen lel ñoom waa Quraysh nañu jaam borom néeg bi nga xam ne moo leen jox ñam min ju'in ci xiif wa amanu te wóolu leen min xawfin ngërëm cim tiit duñu xiif duñu am ab tiit lii laa fi Quraysh ngir baaxoo gu Quraysh baaxoo ilaafihim ci nag baaxoo rihlata shitaay di tukkee jamonoy sedd wa sayfi ak jamonoy mbooyo jëm yaman ak saam bu jamonoy sedd ñëwee ñu jëm yaman bu jamonoy mbooy ñëwee ñu jëm saam ñu daan tukki bu ko defee ñoom jasiiratu arab yëpp dañ leen warmaaloon ne ñooy ñi dëkkaale kaaba gi fu mu dem nañ leen teral kuy xeex na nga leen teggi fu ñu dem bu leen kenn laal bu ko defee ñu daal di am politique mën a def commerce ci la ñu amee alal bu jamonoy sedd ñëwee ñu dem yaman dem jël fa marchandise ñëw jaay bu jamonoy tàng ñëw ñu dem saam moo gën a sedd ñu dem jël fa marchandise ci diggante bi fu ñu dem leen teral mu ne moon lu tax ñu addi seet doon leen teral bañ leen a laal di leen teral googu teraanga mooy kaaba gi rek kaaba gi kan moo ko moom mooy yàlla mu ne kon bu fekkee ne sax gërëmuñu yàlla it nañu jaam borom néeg bi nga xam ne bu leen jox teraanga jooju ndax nit bu la defalee njëkk da nga koy delloo njukkal